asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali yéen ngi seen programme plante de la semaine. Plante de la semaine nag comme ngeen ko xamee chaque semaine professeur dina ñëw am garab goo am day sax ci réew mi mu wax ñu ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram. voilà semaine bi nag professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la ziar tam ñi ñi seetaan baax a baax dañuy ñëw ci garab gi nga xam ne mooy mbépp. waaw garab gi ñuy defaree laalu mbépp garab gi ci boppam moom yan vertu ak yan njariñ la am ci wàllum faj doomu aadama. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar. di nuyu sunu mbokku internet yëpp. waaw mbépp garab la boo xamante ni fa la laala bi di jógee daakaane bi ci jógee loolu la ñuy wax laala mbépp. léegi nag dafa baax ci digestion. moom mbépp boobu même boo xoolee sax cere boo gisee en général ñu bëri bu ñu lekkee cere. di dem toilette wala mu leen di lâché surtout cere ak meew. parce que laalam ci nekk. moo tax bëri na ñoo xam ne bu ñu lekkee cere rek dañuy leen di faciliter seen digestion. waaw faciliter ñu dem toilette. donc laala boobu boo ci nekk mooy taxaw. d'accord donc gis nga laala mbég boobu. dafa am lu bëri lu nga xam ne mën na ko fekk ci doomu aadama. donc baax na ci alimentation. maanaam ci wàllu épicerie yi yeeg yu demee noonu boo demee ci ñi defar boo demoon Europe maanaam ci ñi defar bonbon yeeg. alimentation yeeg cosmétique yi yëpp. dañ koy utiliser lu bari daal. dañ koy utiliser lu bari di defar ay kii gâteau yeeg yu demee noonu. tàngal yeeg yooyu tàngal yeeg yëpp dañ ko ciy boole. dafa baax aussi ci constipation maanaam seere. ñi xam dañuy seere buñ koy jël moom mbépp boobu baax na ci. baax na aussi même ba ci saan waaw. te weexul la rek quoi. ak biir buy metti ñu xam ne ñu amee biir buy metti aussi. bu ñu amee mbépp boobu. c'est-à-dire fii nag garab bi la ñuy wax. garab gi waaw. garab bi waxuñu laalo xas bi waxuñu laalo. waaw leeral gi baax na ci. waaw. maanaam xas bi bu ñu ko amee wala xob yi. bu ñu ko jëlee loolu lii mooy wax dafay fekk. noonu lay demee donc bu fekkee biir buy metti ci amee mbépp bu ko amee di ko jël baax na ci moom. donc ñi nga xam ne dañu amee ballonnement aussi. ballonnement seen biir di ballonné. suñu amee xasu mbépp boobu di ko naan tamit baax na ci ñoom. mais bu fekkee nag xob yi la. ñi nga xam ne dañoo amee sëqat. soqat waaw bu ñu amee xob yi di ko infuser di ko naan yàlla mën na leen ci di suturaal. ñi nga xamante ne dañoo amee lu mel ni asthme wala problème mu dënn ak yu demee noonu. suñu amee xobu mbépp boobu di ko naan. yàlla mën na leen dimbali ci loolu. ñi nga xam ne dañoo amee arthrose wala rhumatisme mën nañu waxee noonu rek tànk yu métteeg yooyu. donc waaw wala yàq yu métteeg yooyu daal. wala articulation yu métti. ñu amee xob yi mbépp. waaw jël ko di ko def infusion di ko naan aussi yàlla mën na leen ciy dimbali ba loolu mu dañ. ñi xam ne ñu amee sibiru aussi paludisme. waaw bu ñu amee xob bi. di ko jël di ko infuser. yàlla mën na leen dimbali tamit leen saafara leen. ñi nga xam ne dañoo am problème intestinal. poussité gi demee noonu. colopathie yi dañ wax. colopathie waaw yu demee noonu. donc yàlla mën na leen ciy dimbali aussi bu ñu jëlee xob bi di ko naan yàlla mën na leen a saafara. su fekkee ne dañoo amee mal de dos maanaam ñoo xam ne seen ginnaaw bi day metti. waaw metti yu yàgg wala metti yu tar. suñu am xob bi di ko tàngal ndox di ci sotti muy wax infusion. di ko naan aussi mën nañu dem ba loolu mu bàyyi. bu ñëwee ci xas bi ba léegi écorce bi. ñi nga xamante dañuy am ay kii vomissement. am dañuy wàcc. wàcc boo xam ni wàcc bu bari la wala wàcc boo xam duñ ko tam. donc moom it lu mën na leen a saafara. donc kon daal mbépp yooyu moom ñu ci indi yëpp mën na ko saafara. waaw bien sûr. léegi laalo bi ci boppam dàkkaane bi ci boppam nag moom nga ne mooy laalo bi ndax moom am na lu muy faj directement jël ko noonu wala à part kii bi nga wax bu ñu ko defee si cere. ni muy kiiwee nit ki. jël ko direct daal maanaam ndax mën naa nekk. day faj lu bari. day faj lu bari maanaam am na yoo xam sax cité wuñ ko. yu bëri feebar yu bëri jël ko direct laalo bi. noonu dafay moom kii. am ñoo xam ne sax dañ koy màcc noonu. waaw di ko màcc noonu. dàkkaande bi quoi. dàkkaande bi voilà. am ñoo xam ne dañ koy def ci ndox tamit. yëngal loolu naan. bu la neexee tamit nga def ko ci cere ji. waaw utiliser cere ji bu la neexee. d'accord dan lay def mën na ko utiliser. d'accord bu dee xob yi moom ak xas bi presque ñoo yem weexul. xob yi da nga koy infuser da ngay baxal ndox sotti ci. waaw dañuy ñëw rek. waaw ñu ko def ci 1 litre d'eau. bu dee xas bi bu amee lu toll ñetti xas ba ñeenti xas tamit. mën na ko def ci 1 litre d'eau. baxal wala xooj. non bu dee écorce bi da nga koy baxal. da nga koy baxal. reen yi. reen yi da ngay baxal. dosage bi xob yi reen yi ak xas bi dosage bi. xas bi maanaam bu ci nekk bu dee xas bi. reen bi
ak xob yi bu ci nekk boo ko defaree ba pare exemple. waaw xob yi rek la ñuy ngay kii. ngay def ndox mu tàng infusé. yéen a ngay baxal. léegi boo daxalee ba pare boo ñoom ñett yëpp bu fekk boo ci defar daal. maanaam xob yi nga defar wala xas bi wala boo ci mën di def. da nga naan demi kaasu ndékki kaasu ba ndékki bu digg. genn wàll kaas. genn wàll kaas mën ko naan 2 fois 3 fois bu la neexee. ci jour dara waa ci jour. kon mun nga ko dégg daal añ reer ndékki. xam naa ñu bàyyi la professeur bu fekkee am na loo ci bëgg a sànni. ñu tëjee ko vidéo bi incha allah. vidéo baa ngi gudd. di joxaat leen dig daje ci beneen vidéo. asalaamaaleykum wa rahmatullah.